ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm di leen sant di kontaan saa su ne jàkkaarloo ngeen fii ci 24 média ñu sant yàlla bu baax julli ci yonent bu tedd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu waa réew mi yëpp nuyu kilifa diini nuyu waa jàngu bi nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy internet biir réew ak bitim réew di wax ne rek saa su ne 24 média mu ngi taxaw ngir dégtal leen li nga xamante ne moom mooy li xew ci réew mi. saa su ne ñu vérifier les informations avant ñu leen koy jox loolu bokk na ci li nga xamante ne moom mooy sunu credo ndax bëgg nañu saa su ne lépp lu ñu leen di jox rek mu doon lu wér doon lu am doon it loo xamante ni lu ñu vérifier la bu am ci ay firnde yu wér yu leer ne lii lu am la ñu daal di leen ko digtal. alors comme ni ngeen ko gisee situation réew mi ba léegi depuis hier depuis démb réew mi yëngu na. ndax nit ñi génn nañ di wane li nga xamante ni moom mooy seen ñàkk a ànd ci décision bi nga xamante ni njiitu réew mi président de la république Macky Sall def na ko gannaaw bi mu jëlee dogal dàkkal li nga xamante ni moom mooy le processus électoral alors que on était juste à un jour à quelques heures de l'ouverture officielle de la campagne électorale loolu nag nekk loo xamante ni c'est inédit une première dans l'histoire politique du Sénégal ñuy dandal li nga xamante ni moom mooy élection présidentielle ci anam yoo xamante ni dara xew parce que en réalité crise amul dara c'est juste question d'intérêt la intérêt parti intérêt coalition ñàkk a jekk ba tax ñu inventé li nga xamante ni moom mooy une crise artificielle boo xamante ni qui n'existe que dans leur tête qui n'existe que dans leur formation politique qui n'existe que dans leur coalition tax ñu bëgg en tout cas dàkkal li nga xamante ni moom mooy le processus électoral loolu nag dafa wane lu bare que lépp li nga xamante ni sénégalais yi ñi nga xamante ni ñii dëddu nañ ñu ngi ci biir suuf xeex ngir Sénégal am li nga xamante ni mooy place bu ñëpp envié woon sur le plan africain mais également ñu nawoon ko sur le plan international ci avancée démocratique yi nga xamante ni réew mi amoon na ko tey jii dañoo reculer de plusieurs années derrière te loolu nag nekk na loo xamante ni gàcce gu rëy la parce que tey jii Sénégal dafa doon li tubaab di wax la risée du monde pays africains yi nga xamante ni woon ne yemuñu woon ci ay tostan tey jii ñoom ñoo ñuy dut baaraam di ŋàññ li nga xamante ne moom mooy xew ci réew mi te loolu dara waralu ko lu dul nit koo xamante ni Sénégal defal na ko lépp jox ko lépp jële ko ci situation bu difficile teg ko ci situation boo xamante ni sant na ci yàlla bu baax waroon nag teral askanu Sénégal ndax jafewul ndax sénégalais yi bariwuñu problème c'est un peuple qui est paisible c'est un peuple boo xamante ni soo ko joxee li mu moom rek lépp looy def sax mën na amaana da ciy gëm waaye Sénégal daf ko teral ba pare mu wëlbatiku nag fab ab yetam di dóor nit ñi ñii ñu leen di fetal ñuy tëdd di dee ñii ñu tëj leen ci ay anam yoo xamante ni dafa soree lool ak yoon donc lii mooy ci tënk situation bi nga xamante ni tey ji régime président Macky Sall moom la ñu plongé askanu Sénégal mbir mi nag ñëpp ñi nga xamante ni bëgg nañ réew mi ñu ngi yëkkati seen kàddu di wax di ñaawlu li nga xamante ni moom moo fi xew donc loolu nag jàpp nañ ne c'est la norme képp ko xam ne réew mi ñor na la bëgg nga Sénégal waroon noppi parce que soo noppee tu es coupable soo noppee da ngaa bokk ci ñi nga xamante ni ñoom lañ mën a wooyee les ennemis du Sénégal parce que le Sénégal ne mérite pas ça alors dinañu jël donc yenn sorties yoo xamante ni jàpp nañ ne ay sorties yu ñu marqué la donc loolu dinañ ci jël ay quelques sorties yu ci mel ni alors on va voir voilà donc sortie bi ci jiitu mooy kii nga xamante ni bu ngeen ko dégloo en tout cas di ngeen xàmmee li nga xamante ni moom mooy baatam waaye itam daañu leen defal li nga xamante ni moom mooy. dafa am benn date boo xam ne. dañ koy retenir ci histoire du Sénégal mu nekk le 23 juin 2011. waaw man 23 juin 2011 bis moom laa gis keroog assemblée nationale man moom laa gis hold up quoi vraiment
la seule différence mooy bële dafa yemboon ba yembul te bii dafa yemb quoi parce que aussi il faut ñu xool lan moo xew man yàgg naa fi toog depuis at maa ngi leen di toog ni te damay ñaan nag gars yi ñu bàyyi ñu rek ñu kii ñu développé peut-être que des fois wax ji du neex ñenn ñi mais pour ñu bàyyi parce que sinon da ngay perdre sa rythme quoi ak sa fil di wax que ni man depuis ëpp na at ma leen di wax alerter si proximité bi am entre le PDS et Benno Bokk Yaakaar ce sont des faits hein chaque jour ma dellu si dem naa sax bay chaque fois may wax que maa ngi gis ay prémices maanaam ay kii yu ndaw ay signaux yu ndaw yoo xam ne famille libérale bi gis naa ni ñu ngi teg ay jéego pour àndaat gëj nañ fi recevoir Benno Bokk Yaakaar ak PDS mu am sax fii ci émission bi mu am friction mu am ñàkk déggoo ku nekk da ngay gérer sa morom parce que boo seetee actes yi ñu posé ci bi ñu naan motion de censure bu kii bi bu premier ministre bi ñoom lan la ñu voté non ils ont voté non motion de censure bi ils ont voté non waaw que kenn du destituer gouvernement bi waaw non pas bu Abdoul Mbaye Amadou Ba bu Amadou Ba bii passé 2023 ba ñuy nangu mandat wu Mimi Touré ñoo ànd depuis boobu ba léegi bëri na si yu ñu ànd yoo xam ne ci ay nit yoo xam ne dañu am histoire ñu am kilifa benn père spirituel mais ci biir doom yi am ci benn xam ne doom biologique la maanaam ku mu jur ci gañoom pour man loolu dama koy gis tout le temps parce que bu ñu dellusee ci ginnaaw ñagas amoon na mais ci biir ñagas bi sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér quand même teg na ñaari kilifa yooyu tëj ak ñoom wax ak ñoom ba nga xam ne seen papa la taal na otoom dem biir palais seeti président Macky Sall il faut pas oublier ça loolu moo fi mujjee donc boobu ba léegi may gis ay mbir yoo xam ne daal daf ma naan c'est pas interdit mais sama xel mi ngi dem ci loolu parce que lan moo Thierno Alassane Sall si li mu wax Karim Wade je parle pas de forme wala de truc est-ce que li mu jiiñ Karim Wade ne ñaari nationalité la bi Karim Wade di bind déclaration sur l'honneur que ni man nationalité sénégalaise rek la kese laa am est-ce que c'était effectif juridiquement ou pas je parle pas d'interprétation loolu question bu jara tontu la parce que damay wax tout le temps que ni Karim Wade mi ngi nekkoon candidat élection 2019 ñu dindi ko ci man bu dekkee 2019 laa nekk candidat ñu kii ma am intention wu dem élection 2024 2019 ma am 5 ans ci 5 ans mënoo ci régler sa ay problème mu nationalité. wax dëgg yàlla. je ne pense pas que ku toll ni Karim Wade nekk doom ci ancien président Abdoulaye Wade. dëgg ko jëlal 5 ans. pour mu renoncer à une nationalité. donc il a eu tout le temps su fekkee ni vraiment yow li ngay def nii ñor na la am nga 5 ans pour te préparer. donc pourquoi ñu xaar ba dernière minute ñu am ay problème mu délai bindoon naa ko wala dara parce que intention bind ak ñu accordé la ko c'est deux choses complètement différentes nee naa gars yi soo déposer passeport ñu jox la benn récépissé ne veut pas dire que da ngay am visa mën nga dem ñu rejeter la comme ñu jox la visa c'est important boo joxee récépissé bi jël avion bi dem ba biir France boo wàccee rek ne delloo parce que amoo visa c'est ay exemple yu simple la yu terre à terre pour man lan moo xew ñi ngi wax Amadou Ba il n'était pas prêt mais qui était prêt parce que man jeunesse bi laay ko pour une fois si ngoon ba si yàgg maa ngi naan pour une fois jàkkaarloo dinaa jéem a xalaat li may wax parce que dama doon wax d'une façon spontanée un peu ma ne léegi vraiment tey jii nii fii ñu toll nii Amadou Ba ñu bëri ñi ngi koy jiiñ loxo ne matul affaire bi dafa kii des na président wóoluwu ko coow li jib mais mooy après ma ne kan moo pare woon si biir Benno Bokk Yaakaar pour être candidat parce que da ngeen fàtte ni ba il y a 4 mois président Macky Sall déjà bi mu jógee 2019 premier ministre la njëkk a dindi ngir yàlla rek bàyyi la ma départ premier ministre la njëkk a dindi ci gouvernement
képp koo xam ne amoon nga prétention wu nekk président mu dàq la gouvernement bi. Aly Ngouille Amadou Ba. Mactar Cissé. ak Omar Youm. ñooñu lañ fi doon. Mimi Touré ñu yóbbu ko fan. après lañ ko yóbbu fële envoyé spécial mu leer mu doxal ba mu affaire bi ci cappaandaw gi mu indiwaat premier ministre. te affaire bi ba il y a 4 mois fi lañ doon toog naan nan la nit mën a nekk préparer élection présidentielle à 4 mois xamagoo kan mooy nag sa candidat. donc ku mu munti woon choisir est-ce que dina changer la donne donc je ne pense pas que problème de Amadou Ba la wala Aly Ngouille wala keneen wala Samba Ba wala Demba Ba. c'est pas la personne qui est importante c'est la façon bi nga xam ne moom la ñu tànnee y a pas le temps matériel loolu dafa am benn affaire man su may def métaphore dafay mel ni parce que pour man dañu assister ñuy bind benn scénario film comme nous on est dans la télé maintenant dans le film d'ailleurs non dans le film parce que je def nekk naa producteur exécutif film Mi Capitano bu génn fan yi mi ngi am ñu ngi ko nominé fële ci Oscar ya ca États-Unis naa yaakaaruma waaw producteur exécutif donc loolu dama ciy profité wala dafay dem leen seetaan film bi c'est important waaw donc di wax ni tey ji ni bu ñu tolloo fii ñu ne dafa mel ni film boo xam ne depuis 2 ans ñu ngi koy joué ñu bind scénario bi ñu koy seetaanandoo ñu koy bindandoo sénégalais yëpp bind film bi outil financement bi mu am producteur ñu jël acteurs yi ba acteurs yëpp pare ñu war a tourner film bi war a génn ba affaire yëpp pare ñu scénario bi fin bi ñu gis ko le producteur gis fin bi ne fin bi arrangé wu ma damay arrêter film bi lan moo xew pour man ci sama xam-xam bu gàtt su ma gisee 20 candidats yi ku wéet xam sa bopp tu peux être d'accord ou ne pas être d'accord avec une personne mais réalité mooy réalité. C'est ça. ci 20 candidats yi sénégalais yi lay interpellé ñi ngi toog seen kër yi di seetaan te yàlla tax kenn moo ci gën a wóor que ni moo mën a gagner élection yi. C'est ça. contre Benno Bokk Yaakaar mi ngi tudd Bassirou Diomaye Faye. C'est ça, Bassirou Diomaye. C'est la réalité. Nous facilitons les échanges commerciaux. donc mu nekk wax ju am solo boo xamante ni Bouba Ndour donc en tout cas wax na ko jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy les réelles motivations du report donc dañ koy continuer waat parce que li muy wax dafa am solo donc les réelles motivations. la réalité may seet film bi keroog sax dama toog ma ne damay imaginer Bassirou Diomaye Faye kii sort bu génn ci cellule am dem di def passation ak président Macky Sall may imaginer film boobu what a movie man quel film te film boobu bu ñu waxaat dëgg rek te yàlla tax ba ci dernier jour report yi film boobu scénario boobu c'était plus que possible dëgg la yàlla bëgg est-ce que Karim Wade moo tax ñu dàq élection yi est-ce que le fait que Amadou Ba ne soit pas parewul moo tax ñu dàq àndukaay wala est-ce que pour président Macky Sall passation de kii boobu ak nu mu tudd passation de pouvoir ak Bassirou Diomaye Faye moo ko tere nelaw ça c'est une réalité te nit ñi Sénégal di jàng xam nga ñun man j'aime bien man sama conscience daf ma neex te moom lay fanaanoo chaque jour damay jël. voilà donc mu nekk ay questions yu pertinentes yoo xamante ne Bouba Ndour yëkkati na ko donc en fait le président de la République est tenaillé parce que ñoom xam nañu bu baax parce que il fonctionne sur la base de sondage ñoom tous les sondages yi nga xamante ni ils ont eu à faire ça le candidat issu de Pastef passe au premier tour loolu c'est un secret de polichinelle ñoom xam nañ ko donc cette situation là nag moom moo apeuré le président il a pris peur ba tax na bu ngeen ko gisee sax bi muy def sa déclaration il était extrêmement gêné en fait c'est ça parce que wóor na ko àqulaay taalaam ni amul benn argument juridique bu solide boo xamante ne mën na motiver
décision bi mu jël reporter élection yi en fait donc voilà donc dinañ ñëwaat ci yeneen nit ñoo xamante ni def nañu ay sorties pour analyser li nga xamante ni moom mooy la situation bi ñu président Macky Sall plongé te dara wunduwu ko lutul en fait sauver son régime sauver ñi nga xamante ni ñoom looy say collaborateurs sauver bu moom ci jëmu boppam donc mais balaa ñoo ñëw ci loolu on va faire ouvrir benn parenthèse tuuti pour nos FDS parce que dafa am très honnêtement benn image bu ma marqué muy ces deux dames surtout dame bi nga xamante ni moom moo yoroon yére équipe nationale bi ñu def ko lu woo xamante ni ñaaw na trop te j'aimerais quand même que ñu seetaan ko bu baax a baax j'aimerais quand même que ñu seetaan ko donc l'image est là vous voyez une dame sans défense ñu koy brutaliser comme ça en fait ça c'est pas lu bokkul ci li nga xamante ni moom mooy le rôle régalien des forces de défense et de sécurité parce que lii dafa ñaaw ñu koy def jigéen warul sax pour un citoyen waxatuma la nag une femme qui est sans défense nga jàpp li lan moo gën a yomb nga téye ko yóbbu ko commissariat mais il faut nga humilier ko devant tout le monde devant le monde entier parce que cette image là elle a fait le tour du monde cette vidéo elle a fait le tour du monde et ceci ne grandit pas du tout nos forces de défense et de sécurité. Vous savez la prouesse du président Macky Sall moom il a réussi fexe ba féewale ñi nga xamante ni ñoom ñooy les forces de défense et de sécurité ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les forces de défense et de sécurité ak ñi nga xamante ni moom mooy askanu Sénégal tey jii boo gisee policier beneen bët nga koy xoole c'est comme si ces gens-là ils ne sont pas donc des citoyens yoo xamante ne bu ñu paree seen service dañuy dem dugg ci kër yi c'est comme si ay nit ñu nekk feneen la bu bokkul ak en tout cas ñi nga xamante ne ñoom la ñuy yeewandoo ci koñ yi yeewandoo ci quartier yi donc voilà ce que le président de la République a fait tey jii le sentiment le mieux partagé au sein de la population mooy que boo gisee un FDS c'est un ennemi waxuma la adversaire sax mais ennemi parce que en fait c'est ça ñoom aussi le maintien de l'ordre ça ne peut pas signifier brutaliser warul signifier di dóor warul signifier di tirer à balles réelles parce qu'au moment où nous vous parlons on est déjà à 2 voire 3 personnes yoo xamante ni ils ont perdu la vie donc par balle te loolu nag c'est des exactions yoo xamante ni ëllëg ne soyez pas surpris que toutes ces choses-là en tout cas ñuy dépoussiérer waat ko teg ko ci kaw table bi def toute la lumière sur ces exactions sur ces crimes odieux ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def ñu yoon daal di leen teg loxo teg leen daan yi nga xamante ni moo war ci ñoom parce que ça c'est inhumain c'est inacceptable donc loolu il fallait absolument que ma def ko et pour ça am na benn góor goo xamante ni am na wax dëgg yàlla kàddu yi mu yëkkati góor gi ci loolu ak ci déglu ak nit ku xamati ak nit ku mënta joxe cër ak nit koo xam dañ koy màggal te du màggal kenn nit koo xam dañ koy wormaal te du wormaal kenn nit koo xam dañ koy moytu te du moytu kenn ngir sa salaire buñ koy fay par weer boo bëggee gis ku mel noonu gisal ab police mbaa nga gis ab gendarmerie parce que liñ gis te di ko xool mooy gis nañ ne ñi ci ëpp ci ñoom am na ñi ci ëpp ci ñoom du ñëpp nag ndax am na ñu ma ci xam ak ñi ci ëpp ci ñoom saa buñ jàkkaarloog nit nuñ koy toroxale rek moo nekk seen xel te lii may wax kat ñëpp a ko xam saa buñ jàkkaarloog yow même amal dëgg ñàkkal dëgg buñ jàkkaarloog yow maanaam ci seen kanam yi rek ci lañ lay tàmbalee di la terroriser yow di la boo leen gisee ni lay def dong kanam yaag ni ñuy waxee yow képp ñi nga xam ne kii ab terroriste la koo ci dugg ci bureau boo fay jógee sëñ bi da ngay say tànk day laxasu
jànnite yoo xam ne yi kenn xamul lan la. donc mu ngi noonu mu nekk ay kàddu yoo xamante ne neexut a dégg nag mais mu ne su koo dindi donc wax dëgg yàlla war nañu xoolaat seen taxawaay par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo tax ñu leen di fay parce qu'en fait le rôle régalien des forces de défense et de sécurité c'est d'assurer la sécurité des biens et des personnes en fait c'est ça donc loolu la mais waxuñu kenn wax dëgg yàlla nga jële nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy ces paisibles populations ces populations nga jëleen comme des ennemis comme si tu étais dans un champ de guerre wax dëgg yàlla di ci def ay exactions yoo xamante ni ci di ko xool sax dafay gàkkal li nga xamante ni moom mooy la réputation de nos forces de défense et de sécurité donc ñu war a xoolaat bu baax li nga xamante ni moom mooy seen professionnalisme parce que des fois da ngay gis dans l'exercice de leur fonction ñuy sànni ay grenades ci biir kër yi loolu dafa xaw a doy waar parce que maa ngi koy wax léegi ici à Mbour gis nañu xale yi fa ñu nekk mais au lieu d'aller dem sànni ji foofu ay grenades ñu romb fii ci benn kër ñoo xamante ne ñu ngi woon toog seen buntu kër ñu sànni leen grenade vous vous rendez compte donc c'est pour vous dire que wax dëgg yàlla loolu aussi c'est des pratiques yoo xamante ne dañ leen war a xool donc dans le même sillage sénégalais yi ñu ngi continuer di manifester li nga xamante ni moom mooy seen ñàkk a ànd ak la décision du chef de l'État tey jii la diaspora est sortie en masse au niveau de la France pour wone li nga xamante ni moom mooy seen mécontentement par rapport à la décision du chef de l'État d'arrêter le processus électoral dañuy dem donc seeti la diaspora donc ñoom itam seen taxawaay acca ñu dem. Voilà, donc mu ngi noonu mu nekk donc la diaspora sénégalaise qui est sortie en masse donc foofu ci au niveau de l'Hexagone en France pour ñoom itam wone li nga xamante ni moom mooy seen méttitu xol seen ñàkk ànd ci li nga xamante ni xew na Sénégal ndax réew mi comme ni ma ko waxee sànq dëgg-dëgg la démocratie a quitté ce pays donc dans la vague donc des personnalités yi nga xamante ne elles se sont prononcées daañu dem seeti également un avocat que moi j'aime beaucoup donc muy ki nga xamante ne moom mooy Abdinar donc Abdinar Ndiaye donc moom am na ay moom tam ay kàddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci situation bi nga xamante ni mooy le deal entre le PDS ak PDS le professeur ci li mu la paire plutôt ama professeur tey bu fekkoon dañuy àtteeku rek ci état de droit xam nga état de droit comment il s'appelle encore Lamine monsieur Lamine Ba bu fekkoon ci état de droit rek la ñuy sukkandiku état de droit mooy l'état dans lequel les administrés tout comme l'administration sont soumises à la loi bu ñu jàppee ni kii di Karim Meïssa Wade un citoyen de la République la dans les normes fii may wax ak yow dana waroon na lancer un mandat d'arrêt international contre lui pour parjure parce que am na ñaari citoyen yu taxaw kenn ki mi ngi tudd Soham non Rose Wardini Rose bi muy def déclaration d'honneur Rose Wardini dafa wax ni moom elle est exclusivement c'est Rose Wardini c'est ça Rose Wardini moom elle est exclusivement de nationalité sénégalaise bi nu demee ba ci biir gis na ni professeur kooku am na beneen nationalité bu française ñu ni comme loolu am na malgré la validation dañ ko war a poursuivre pour parjure arrêté ko may ko liberté provisoire mais kooku dafa garaaw c'est-à-dire kooku waru woon bénéficier fekkoon dañuy dem dans la rigueur rek de la loi maanaam dañ ko waroon mettre sous mandat de dépôt
dans la rigueur des droits de ki xam ni moom la ñu arrêté indi ko déféré ko devant le procureur. Pourquoi Karim Wade bi xam ni dafa def déclaration sur l'honneur article 121 du code électoral L 121 dafa leer dafa wax ni ma la sànq ne la ma la monsieur Lamine Ba le problème de l'histoire c'est l'histoire du la candidature même du président Karim Meïssa Wade est irrecevable du point de vue légal maanaam le conseil constitutionnel waroon ko sax càmbar daf ko waroon a écarter d'office parce que ku bëgg a jiite réew mi wax ni yow vous êtes exclusivement de nation saine ñu ràññee ni li ngay wax du dëgg mais loolu c'est grave professeur. te yow ba nga koy wax xam nga ni du dëgg waaw moom non dégg nga ko tout ni nga ko tuddee mooy déclaration sur l'honneur. yow bi nga koy def yow xam nga bu baax xel ni li nga wax du dëgg. jamono leeral ni Ndeye Fatou li nga wax du dëgg loolu c'est un problème moo tax ma la bu nekk noonu nekk dans un état de droit comme moom dafay légalité kooku dañ ko waroon a arrêter je vous pose la question pourquoi diable on arrête la dame et on laisse effectivement donc en liberté Karim Meïssa Wade qui se d'ailleurs man Karim le président Meïssa Karim c'est la première fois may prononcé wu ci moom mais man moom mënu ma jox benn inspiration Karim Meïssa Wade bin wax ni moo nu bëgg a jiite ñun année yi wees lépp ak li xew lépp ci réew mi ndax dañ ko mosee gis mu wax ci kon li professeur wax ni maanaam les politiciens li leen intéressé mooy Aïcha nee na li leen soob mooy seeni intérêt ponctuel mais ku toog fële ci Qatar yow wàccoo benn yoon ñëw def lu la neex salfaañe yoon ñu xañ la ci yoon nga ni non réew mi faaw mu dugg ci guuta mais le sëñ Saliou a raison mon grand a parfaitement raison bu la waxee ni la li ñu def nii dañ ko planifier depuis mais boo amee lecture nga xool agencement sériel yi séquence temporelle yi ni muy tëddee mais da nga xam ne Ndeye Fatou lii luñ planifié la. tout à fait donc loolu moom amuñu ci sax laam-laamee ku am seetlu rek xam ne lii ça a été mûrement planifié par le président de la République ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ses collaborateurs parce que la réalité mooy Karim Wade taxul ñu reporter ay élections c'est un élément la ci ñi nga xamante ni am complot bi élément la ci mais en fait li gën a motiver le report des élections ñun ñëpp xam nañ ko c'est le jeune sénégalais de Pastef bi nekk prison di Bassirou Diomaye nga xamante ni yàlla def na sa candidature jàll au niveau du conseil constitutionnel mu nekk une pilule boo xamante ni très amère que le président ba fi may wax ak yow nii bu nu ko wanaasu loolu la jàppal waa conseil constitutionnel parce que président de la république bu nangoo seetaan PDS ak son groupe parlementaire ñuy traîner dans la boue les sages du conseil constitutionnel bi nga xam ne moom moo leen nommé pippé wu ci moo arrêté wu leen xamal ne li mu planifié la te nag ils sont en train de poser li nga xamante ne moom mooy un précédent extrêmement dangereux dans ce pays te dama jàpp ne conseil constitutionnel am nañu occasion rétablir li nga xamante ne moom mooy le droit dans ce pays yoon war na teguwaat ndax am nañ la possibilité kon njabootu Ablaye Wade ci gàttal Sénégal naqar bi muy dund ci jamono yu ñu toll ñoom ñoo ñu ko yóbbee njabootu politique am nag laa bëgg a wax pour être beaucoup plus clair et parlant du conseil constitutionnel dinañ déglu Serigne Saliou Guèye moom itam mu am benn passage boo xamante ni ça m'a beaucoup marqué dans ses interventions mu wax ci ñi nga xamante ne ñoom lañ dut baraamu tuuma ñu bokk ci conseil constitutionnel surtout ki nga xamante ni moom mooy le juge Cheikh Tidiane Koulibaly. alors donc ñu déglu ki nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou Guèye donc ci li nga xamante ni kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko donc voilà on va donc écouter Serigne Saliou donc ñu déglu le temps donc. Il y a des types de discours yoo xamante ni suy génn dafay fragiliser ñi nga xam ne ñoo war a wax na xeex bi. du donc essayer en tout cas d'abandonner yenn discours de suspicion yi et se regrouper autour de l'essentiel parce que fi ñu toll nii ak ce qui se passe je crois que la seule chose qui vaille c'est que les gens là
que ça soit les recalés de Macky Sall, comme on l'a dit, et les recalés du Conseil constitutionnel, que les gens là se regroupent pour essayer maintenant d'être dans un bloc monolithique, essayer de faire les choses. Parce que si nous faisons lolo aussi, chaque fois les gens vont passer par des scissions pour me fragiliser. Et tu sais, dans une opposition, que ça soit au niveau du pouvoir, toujours c'est comme ça. La politique, c'est comme... Mais dès tout le moment, il faut que les gens aussi usent de leur intelligence pour pouvoir combattre l'ennemi commun. Donc je crois que l'olmo est essentiel. Vraiment faire front et essayer quand même de taire une divergence peut-être au sein du F24. Concernant maintenant accusation de corruption, de moitié del soit. Gis nga li may wax ni wax naa ko fii gis nga corruption bi ñuy laam-laame nii dara amu ci man wax naa ko man danaa toog ma ne man day Cheikh Tidiane Coulibaly xam naa ko Cheikh nag minuma ko Cheikh Ndiaye mais Cheikh Tidiane Coulibaly moom man maa toog fii ma wax na dërëmu nit lekk ko te loolu kenn du ko dindi tey wax naa leen ne tooñ ngeen ko ba ci kanamu yàlla te ñëw ko def dinañ ko digaale ak suñu borom man ngeen wax lu ne ba mu des di ko tuumaal ci xaalis parce que man xam naa bu baax kan la. léegi nag Cheikh Ndiaye mais tamit am lu ko naxari mu dem ba génne plainte am teg. bu ñu bëggoon lu leer dañ ko jël et c'est là où je vais dire. ñu instruire ko c'est ça. l'histoire des 94 milliards ba ñu bañee mu leer ñoom dañoo bàyyi plainte Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko dafa avertir le vérificateur général IGE. dem ci procureur teg dem OFNAC teg affaire yi ne teg mu def conférence publique presque 4 mois 5 mois après taxaw door wax l'histoire des 94 milliards. et puis lu ci gën a graaw mooy ñoom ba ñuy def commission boobu c'était commission d'enquête boobu c'était à la veille de l'élection de 2019. bi ñuy joxe sax résultats yi. ci biir j'ai dit ci biir instant bi ñuy def campagne électorale ñoom ci la ñu joxe résultats yi. dans le dessein de nuire. et lu ñu waxoon mi ngi nii à la fin de notre investigation nous n'avons remarqué un quelconque détournement de 94 milliards. ñoom la mooy seen conclusion. OFNAC ñëw wax ne leen les investigations menées ont permis de confirmer la quasi-totalité des griefs soulevés par le plaignant qui est Ousmane Sonko. mu ne association de malfaiteurs contre Mamour Diallo, escroquerie portant sur des deniers publics, tentative d'escroquerie, complicité d'escroquerie. Yii lañu teg ba léegi ouvrir ñu benn information judiciaire. duñ ko mës a ouvrir duñ ko mës a ubbi. dañuy leeral ñee ñoom gisuñ dara wax OFNAC moom nga xam ne il est spécialisé dans la corruption génn lii waaw sëñ Bass da ko waroon jël moom mu dem jox ko juge d'instruction bi ñu ubbi ko. wax dëgg yàlla. du bàyyi ko kon xam nga ko li Clémenceau doon wax rek fii boo fi bëggee rey dara. da ngay indi commission parce que Sénégal kan moom fi mën a wax ban commission d'enquête parlementaire moo fi indi fii ay résultats yu ñëpp ne gongo. amul dañ ma ko wax. amul fenn léegi et même pendant le régime de Wade amut commission d'enquête dañ koy wax nii rek c'est de la cosmétique parlementaire rek mais du dara moo tax ma ne affaire corruption bi ñuy wax d'ailleurs yow honorable résolution boobu ñu doon wax mais article 1 bi ak lii nag exposé de motifs wuute na de article 1 bi dañuy wax ne pour xawma lan sur le processus électoral mais mbirum guerre bi moom da ngeen koo bàyyi. waxatuñu lu ci jëm. kenn waxatu ci. Thierno Alassane Sall moom ngay tudd yow chaque fois Thierno Alassane Sall il n'a fait que son devoir républicain parce que code électoral moo ko may que bu ñu gisee dara ci benn soo gisee dara ci benn candidat may nañ la yow nga indi say preuve nga teg. Mais Amadou Ba c'est ce qu'il a fait pour Diomaye, c'est ce qu'il a fait pour comment dire pour Cheikh Tidiane Dièye moom mu dem def ko pour Karim Wade. Il s'est trouvé que Karim Wade avait toujours la double nationalité. C'est-à-dire au moment de faire sa déclaration et loolu da nga koy il avait la double 121 nationalité du code électoral. Au moment de faire sa déclaration Karim Wade avait toujours la double nationalité. C'est ça la vérité. Article li mu wax dafa leer da ne booy déposer pièces yi bu fekkente ne instant boobu pièces yi matut dañ lay c'est-à-dire le dossier est irrecevable. te ba mu koy déposé pièces yi matul dans la mesure où moom il a fait un faux intellectuel loolu mooy dëgg par jour boobu ñuy wax moo am. pour yow moo am. pour yow. non dama ne moo am. pour yow ah. parce que booy def déclaration te yow la ngay wax
c'est des contre-vérités ça c'est un faux intellectuel. Lamine Ba moom jarte yónni ci débat nekk foofu tubaab la ngay wax xamuloo ci dara tous xamuloo ko ci. ñoom dañu validé woon Karim Wade dañ ko validé woon il a fallu l'intervention de Thierno Alassane Sall pour que ñoom ñu mën a gis loolu donc Karim Wade moom bu doon conseil constitutionnel rek Karim Wade dina jàll. Et puis li ci gën a metti mooy yéen honorable un premier ministre accusé de corruption du ngeen ko assemblée nationale mu ñëw. wax dëgg yàlla ngeen entendre. waaw et puis le président qui lui renouvelle sa confiance on renouvelle la confiance à un premier ministre présumé corrupteur. On arrête les élections. Présumé corrupteur. Et on arrête les élections pour ça. de surcroît yow nga koy renouveler sa confiance. man kay su ma président dama ko xool. On se base sur des suspicions de corruption pour arrêter des élections. bés bu fekkee ne ça c'est le comble. nga dellusiwaat wala nga continuer sa campagne électorale mais nga garder ko sa gouvernement yéen parlementaires yi amu leen fit ngeen woo ko mu ñëw non il faut qu'on nous dise la vérité. Mais la commission va se poursuivre. Donc voilà donc li mooy Sénégal li mooy Sénégal franchement mu nekk à la limite yow da ngay rus sax yow mi nga xamante ne yaa nekk sénégalais qu'on puisse inventer des prétextes aussi fallacieux que ça pour arrêter un processus électoral boo xamante ni c'est l'essence même de la constitution. Donc fi mu toll nii nag la question qu'on se pose mooy est-ce que Sénégal amati na constitution parce que lépp loo xamante ne constitution di ndeyu charte réew mi moom la digal ñëpp war cee tënku et en premier chef le président de la République nga xamante ni moom mooy le garant donc moom moo war a saytu pour que constitution boobu kenn du ko salfaañe moom moo jiitu di ko nappaaje ci suuf donc voilà en fait c'est ça le Sénégal te je salue li nga xamante ne moom mooy la détermination du peuple sénégalais parce que lii nii ëpp naa jàll parce que bu jàllee je vous dis que ku fi toogati boo demee ba sentir ne jekkoo nii képp ngay def pour daal di maintenir fi nga xamante ne moom mooy ci pouvoir bi te gis nga la réalité mooy le président Macky Sall il n'a jamais été prêt pour donc laisser le pouvoir parce que la preuve Abdou Latif Coulibaly moo ko wax moom il a dit que dans sa circonscription électorale il a fait le tour mais du fenn foo xamante ne acheminé nañ foofu di matériel électoral alors que vous vous rendez compte donc à quelques heures de l'ouverture de la campagne électorale aucun matériel électoral n'a été acheminé fi nga xamante ne moom mooy dans les régions les départements donc les collectivités territoriales mais c'est ça en fait loolu dafa doy comme en tout cas une preuve suffisante que kii nga xamante ne mooy président Macky Sall il n'a jamais été prêt en tout cas à céder le pouvoir donc il fallait nag am fu mu jaar donc mais fi mu ko jaar nag wax dëgg yàlla dafa doon yoon woo xamante ni yoon wu ruslu la yoon bu xeebu la te wax dëgg yàlla tax na bu Sénégal kenn nawlootu ko aussi bien sur le plan africain que sur le plan international donc ayca mu ngi noonu bu subaak jàmm ci beneen numéro fii ci 24 Média TV ayca